day liggéey boo xam ne l'islam ci mabda yi l'islam da cee bokk lu ñuy wax maslahatun amma ak maslahatun xaasa sa njëriñ loo xam ne day yem ci yow ak njëriñ loo xam ne ñëpp ko bokk. l'islam nag dafa bokk ci ay principe am njëriñ li ñëpp bokk moo gën njëriñ li kenn bokk. jàkka sax àddina ci l'islam day wax ne bala nga ko tabax ci barab wartu doon fu ñëpp foo xam ne alal jàmbur la wala ñëpp ko bokk war naa doon loo xam ne da nga ko moom wala ñëpp maase ci moom ko jox ko jàkka ji moo tax jàkka ja nekk jàkka dëgg-dëgg. àgg na ci l'islam ci ay mabaadi am na foofu boo ko tax kon nañ xam ne loolu lu yàgg ci l'islam la yaatal ji itam boo jàkkee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jee ci Madina ak Makka ndax fu ci ne ay kër la woon ñuy nangu kër yi di ko yokk ci jàkk ji ba jàkk ji ak suñu mosali kon loolu lu yàgg ci l'islam la yoonu murid bi itam nañ xam ne ginnaaw bu sëriñ bi ñibbisee Tuubaa ba Cheikh Mouhamadou Moustapha wutu ko fukki at ak juróom-ñett boobu xam ngeen dëkk bi tuuti na lool daanaka mënutoon sa ab village ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil nag bi ñu doxee ak diir c'est de dëkk bi tàmbalee nañu Cheikh Mouhamadou Fadil moo xëyoon bis wax ne xoddiku ca bëgg a rek waaye suñ dëkk bi nag loolu du fi am waaye nag mënta nekk daal di def lotissement bii ñuy def andi tey ba dëkk bi mel ni nga Cheikh Mouhamadou Fadil ba mu koy def daa waxoon ne lu ma gàll ci kaw ñëpp la ci sama kër bopp la laa koy tam daa ne ñu xaaj biir kër dagg ko boo demee ko Cheikh Mouhamadou Fadil da nga xam ne da ci ginnaaw lépp ci biir kër moom dañ ko dagg ko fa la ko tam doon Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom la defoon jëwriñ ja mu di ko liggéey mu tàmbalee ko ca kër waajuram Soxna Fatma loola war a dëkk yu mel nii mu ngi kon nit ñi waa kër Serigne Touba ñu leen gën a yërëm foofu waaye liñ leen di yërëm nag nit ñi boo leen bëggee dimbali dañ leen teg ci aw yoon loolu mooy li indi liggéey bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba muy sanc Armée yu bees waxoon na ko neewoon nag lii may def nit ñi xamaguñ ko waaye liñ ci bañ de dana leen jural denc bu ñaaw nag armée yi sori gën te Sëriñ Tuubaa fu mu fàggu rek ci biir suuf Tuubaa si rek matériel lu ko ndax daana wax ne li ma war a def ci ni suuf Tuubaa mën na ko def ci moom waaye booba bi ko Cheikh Sidi Mokhtar di toxal boo jaaxaloon na ñëpp waaye ñëpp def nañ ba xam ne njëriñ la ndax ko dugg ci armée bi xam ne lépp mu ngi jëmoon ci armée yii da nga xam ne doontul wala wuy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké diggante bi fi nekk yàggut ak Cheikh Saliou Mbacké xam ngeen ne def na ko fi ay yoon ba ci yoonu Mbacké wu mag bii ba mu demee ba yëf yi metti ba ëpp nag ci la ko mujj taxawal ndax boobu bëggutoon muy lool ay kër ndax am na ci yoo xam ne ay kër la yu dëkkee moo xam ne di fu ko dindi bu dee defee rek la mu yàq la lépp waaye corniche bi xam ngeen ne lépp benn yoon ba ñaari yoon ba ñetti yoon Serigne Saliou Mbacké dindi na ko ngir bëgg mbedd yi feex ndax da ci daa gisee bu sooy danaa wax ne réserve yi li tax ma di ko tere mooy ab dëkk day dox te dëkk buy màgg day ànd lu bari war naa ami jàkka war a ami fajukaay war a am yeneen yoo xam ne day ànd ki dëkk war a ami marché bu fekkente ne dëkk nañ lépp nag ba dëkk bi amutum nooyee boobaa luñ soxlaa dana di jafe kon ku ko ñoom loolu la maa ngi fàttali ko sama kër gi ñu nekk ci Jannatul Salaam ci wetu héliport bi moo koy am la ma ci jotale moo tax ndigal rek am solo ndax dafa fekk ñu joxoon ma ay pàcc yu ko jege ci wet gi fekk ab réserve la ma dem ba di ko bëgg a tàmbali boobu ku ñu wax ndaan kii moo nekk seen village mu ne sëriñ bi de daa joxe ndigal ne réserve yi yëpp boo ko kenn laalate daan ne ma nag xam naa boo ci mën a waxtaan ak sëriñ Modou Gueye nga yóbbante ko bu baax ma dem wax ci sëriñ Modou Gueye ne ma seen caay demal sa bopp ma ne ko yóbbu naa ci sëriñ bi ba mu ko waxee sëriñ bi jox ma ne ko nañ ko jox ñetti pàcc yow ma ko joxoon ci wàllu ci mooy sama kër ba yàlla def ma gisaata sama bopp sëriñ bi dama ko siyaare rek mu ne ma mbaa dama santaane woon ci pàcc yi def nañ ko ma ne ko def nañ ko ma ne ñaata pàcc lañ dafa jox ma wax ko ñett mu ne ma kon
nañ la jox léegi féetale ci wet bi daanaka muur bu fekkee joxoon nañ fekkee nañ ko dim te jox ba si kon moo tax ndigal rek am solo kon ñoom yërmande ci ñoom day kon waaye bëgg a dimbali nit ñi ak Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké fàttaliku ngeen ne pencum Touba ji ay mbaar rek a ko def doon suñu Touba yëpp nekkoon ay bitik waaye ci jiiru ak xilaafam ci la xëy joxe ndigal man mii la ko santoon ma àndoon foofu ñu ne ko war a àndal moo ne mbaar bi kon dañ ko tàmbalee ci mbaarum ko suñu fan bi ñi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fall fi la day génn di fi waxtaan ci Magal Touba waaye nañ ko tàmbalee ba nga xam ne lii ko wax ñu jógee fa sëriñ si ñun Cheikh Abdoulaye Mbacké dindi mbaar mi doo fi liggéey kon loolu fi yàgg ak Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen ne lii ñu tàmbali ci corniche bi ci mujj ak ñàkkam ci la ko santaane woon bañ defoon ko ba lépp set ba mu mel ni mu mel tey waaye xam ngeen ni nit ñi bu ndigal yàggee rek dañu jàpp ndigal bi dafa mag ba tax ñu delluwaat ginnaaw mi itam ñoom moo ko waxee Cheikh Mouhamadou Bara ak Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ñëwee itam xam ne lii muy def nit ñi lay defal ndax ku dox ab diir da nga xam ne wala al-aaxiratu xayrun laka mina dunya wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa képp ku ci amoon fii ak xat-xat bu nangoo liggéey def xorom rek yàlla dana ko ci ubbi buntu yi gën a ci moom. kon li ci desaat rek mooy sëñ Saliou nga jotlewaale sëriñ bi ne ko Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ne ginnaaw bu dee liggéey yëpp at yi tam nañ xam ne saytu gi ak sàmm gi da koo tegaat ci loxo sëñ Amdi li tax mu teg ko ci loxo bi nag mooy corniche bi ak marché bi yëpp saytu gi ci loxoom da ko tegaat ndax fa mu ko tegee mooy dëkk bi di Touba ba ko Serigne Touba ñaani borom ba may ko maam Cheikh Ibra moo àndoon mag ñu góor dëkk bi seetal Touba kon bu demee ba adduna ndax ba lënt yi bari Cheikh Ibra képp ko du ci liggéey moo tegaat ko ci loxo kon nag li mu ci ñaan mooy lépp luñ fi jëlee woon nañ fexe ba bu mu fi des waat loolu mooy li jiitu ci liggéey ndax maam Thierno ci ginnaaw Serigne Touba ci teewaay Cheikh Mouhamadou Moustapha yóbbu Serigne Touba gépp ak maam Cheikh Anta ak rakki Serigne ak mboolem magiteer bi wax ju gudd la waaye ca biir wax ja waxoon na Cheikh bi ne ko Ibra Fall waneeru yoon ndax ba ñëpp gën a nekk rek yàlla na gindi woon waneeru yoon lëndëm bu gën a métti gi amoon rek moo amaat ndax ki daa gis ba gisatu boobu lëndëm moo gën a métti kon nag yéen itam da ngeen xam ne lii ngeen def da ngeen a waatu yoon ndax Cheikh Ibra kat képp ku jëriñ ci Serigne Touba ci moom la ko yàlla jaarale ndax moo wane Serigne Touba wan ni ñu war a jëriñoo ci Serigne Touba ndax bu defutoon noonu kat Serigne Touba dana ñëw ba delluwaat te kenn du jëriñ ci moom kon na ngeen xam ne marché bi tey ñu jël tudde ko maam Seydou Ndiaye nañ xam ne delloo njukkal Cheikh Ibra Fall na ko Cheikh Mamadou Fall delloo njukkal ca jumaay Touba kon Cheikh Ibra dara lu ko jomb ci yoonu murid amul dara lu ko jomb ci mbirum Sëriñ Tuubaa amul fenn fu mu war a yem ci mbirum Sëriñ Tuubaa yi amul ndax sëñ Abdou Khadre daa fi bi ka sa'altu maliki kawni na su nuura saliki wa sin jisabi nasiki bi man jala wal mu fami mu ne bi man jala mooy sëñ Mbàkke Buso ndax mbiram dana fàng wal mu fami mooy Cheikh Ibra Fall ndax mbiram yàlla da ko lëm am na xaalis ju mag ju siiw joo xam ne ñëpp ko dégg ñëwoon na ci Serigne Touba ba mu dikkee daal di wax sëñ bi ne ko yaa mën a noonu ko sëñ Moussa Ka waaye yaa mën a boole ñaari gaay yu bokkatu yoon ndax sëñ Mbàkke Buso Moustapha waxtu yu juróom waaye Cheikh Ibra Fall mos a julli waxtu yu juróom ba Serigne Touba génnee mu wax ko sëñ bi dana ko faq di ma anta xadim ne ko da nga xam ne bis kenn gënatu laa mat xaalis kon mbirum Cheikh Ibrahima Sëriñ Tuubaa firi na ko kon waxtu mu ne damay wax ne
ku ma gis nga am lënt ci mbirum Cheikh Ibrahima sa gëm Sëriñ Tuubaa gëmatuma ko. ba Sëriñ Souhaïbou lii leen sëñ bi defoo Sëriñ Souhaïbou mas sama dégg mu ne Cheikh Ibrahima mas naa ñëw ci kër sëñ bi ci njaareem fekk ñuy lay kër gaaka buub ndax loolu moo ko fi indi Cheikh Ibrahima moo dem lu ñuy jëriñoo ci yoon muy toog ci suuf ak toog ci kaw joxe addiya digal la nga def lépp Cheikh Ibrahima ko di ci yoon Sëriñ Souhaïbou bu nee na dafa dugg ci biir kër gi seen sëñ Banda Sow boobu mu bokk ci ñi lay ëttu bi kër gi nee na Cheikh Ibrahima naan ko ci bu ngeen xamoon li ci bu ëttu kër sëñ bi ànday ko kon da ngeen xam ne lii leen sëñ bi defar seeru defar ko adduna ak alaxira ndax yéen fu ngeen nekk rek ndigalu Sëñ Tuubaa moo leen ko bàyyi te boolewul leen Sëñ Tuubaa dara ndax seen lépp dara génn ci sëñ bi bu ngeen jugee ci yeneen duggaat ci yeneen ndigal te ndigal lu ci agsi da ngeen koy teerloo xaar kanam bu tàlli ak mbégte mu rëy moo xam ne loolu kenn xamutum yow kon li ci des rek mooy yokk yitte ak taxawaay bi ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ba mu gërëm la ci la defoo adduna nekk ci la defoo alaxira nekk kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax te fexe ba xam ne yoon bi Sëriñ Tuubaa da Cheikh bi daaw rek sëñ bi ñag na ko waaye li koy wóor rek ci biir ñag bi la juddoo kon nañ góorgóorlu ñun fexe ba li wóoral ñag bi ñu ko jàmm yàlla nañ si yàlla dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa ak barke liggéey bii ngeen doon liggéey Sëriñ Tuubaa ci buntu moo Cheikh Ibrahima ndax moom kon lu jaare ci moom Sëriñ Tuubaa dana ko gaaw na ko waxtu ne ma di ko fàttali ci mujju njaareem sëriñ bi dafa jël mbuum mu weex dafa jël mbuum mu weex am nga ko lu jël jël mbuum mu ñuul am nga ko lu weex day jël lu ñuul li am nga ko lu weex jox ko Cheikh Ibrahima ne ko Ibrahima Fane ba ma kenn xamugul man naa ne yow rek ma xam bu fekkoon kenn dana ma xam booba kenn xamagul ma ne yaa ma xam waaye man nag kenn du ma xam jël bu weex bi ñu ëmbee lu weex def lu ñuul ci biir bi ñu ëmbee lu weex am nga ko def lu ñuul ci biir jox ko Cheikh Issa ne ko Issa bi ma ñëpp xamee bu ma kenn doon xam ne xam nga waaye kenn du ma xam kon Sëriñ Tuubaa kenn xamagul ko lu yàlla te ñu xam ne la waxoon maam Cheikh la ndax boo Cheikh la dafa yónnee coom ci njariñ ne ko maam Mbàkke ndax deseeti nañ fi dara ndax boo xéwal ni daal sotti ko bu bari boobu sëñ bi ne ko neen Ibra Fall la ma waxante woon moom ci Mbàkke joxe lépp lu ngeen gis ci adduna na ngeen xam ne ndab la luñ duy ba mu tuuru waaye la tax ñu doon duy ndab la ëllëg tax kon sama bi lépp ëllëg la kon yéen na ngeen xam ne seen mbir mépp ëllëg la te dëggal ngeen koy ndax Baye Fall li Cheikh Mamadou Mountakha wax Baye Fall bu dara ñi ko yëkkati ay téeméeri million di ko joxe te boo demee fekk ko ci néew bi daal ci yéen rek leen ko gis kon danaa ci at ni borom xam-xam si di leen seet si woon ci biir waxtaan wa nag ñuy firi bayitu ila yaqaadallahu maaram yëkkul kooku ne ko loolu de nit ñi dañ ko firee mu ne kooku amul la waaye day mel ne bu ma toogoon ak yow nga yor kaasu café ma yor kaasu café ma naan kaasu café ba noppi ñu xelliwaat ci kaas mën naa sañ naa laa wax ne la kaas bi ma naan man képp ko naan te kenn dul ko naan ba mu waxee ma ne ko déedéet bu ko firee noonu loolu complexe la si leen des ne ko te loolu bokk ci biir yoon bi ne ko li nga wax complexe la ne ko bu ko firee noonu ila yaqaadallahu maaram yëkkul Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yàlla suñu moom defal na ma loo xam ne mosu ko defal kenn te dootu ko defal kenn daanaka loolu nag habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yonente yàlla Suleymaan daa ñaan rasulullahi daa ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma nguur boo xam ne kenn mosu ko am te kenn dootu ko man daanaka Sëriñ Tuubaa rek dafa ñaan suñu borom ne ko ila yaqaadallahu maaram yëkkul ne ko benn firnde rek laa def ci jox Cheikh Ibrahima Fall muy Baye Fall kenn ku ko am ci àdduna wut benn rek ci jiw bi ñu ngi sant
di gërëm nag mboolem ñi ngeen àndaloon liggéey bi Serigne Dame Soda mi nga xam ne moo doon jot li kàddu yi léegi ci turu Serigne bi wax na ko lim na ñëpp kon jërul ñu leen di limaat ndax bu leen tuddee rek sama tudd ne du tàbbi ci biir waaye ñu ngi sant ñëpp kon li desaat ci liggéey bi mooy bu koor gi jeexee ba ngeen jógee ci ndox mi Serigne bi daal leen jàppalaat bis ngir garab yi ñu war a jëmbat garab yi waa commune bi la sant barbar yëpp ñu wër ko ndax comme dafa ne ci kaw yoon boo muti barbar du mën a sottee bi ñu ko xoolee nag daanaka ñeenti junni barbar dana ko war garab yi itam waa Touba ci kanam ñoom la ko sant ak daayira bi ñuy wax booloo ànd naatal Touba ñoom ñoo toppatoo garab yi bu ko defee sëriñ bi taxaw ko ñu jëmbataat ko ba corniche bi bu rek kon loolu sëriñ bi moo koy fàttali bu demee ba liggéey bi jeex di sant bu baax rek di ñaan liggéey bii bu may nekk aaxiru xidma ci liggéey Sëriñ Tuubaa te yitte ju fa indaale suñu borom fekk ko aajo ju fa indaale yàlla fekk ko bu dee wéer yàlla na ko yàlla saafara bu dee yitte ju mu soxla te bëgg ko yàlla ko yàlla dimbale mu am na ko mu karam jot ci barke Sëriñ Tuubaa